cher internet ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun di fi taataane xibaar nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci ñi nga xamante ñoom la ñu duppee les concessionnaires du nettoiement niki tey ji nag la ñu sóobu ci ab grève ñoom ñooñu nag di ay liggéeykat doom ci wàllu mbalit mi nag la ñuy sàkk moo di ñu fay leen tolloo ko juróom benn weer yoo xamante ni si ba léegi jotaguñu ko loolee nag moo tax ñu sóobu rek ci ab grève boo xamante ni si dal dinañ koy tàmbali niki tey ji ci suba la ñu bëgg rek moo di salaire yu bari yi nga xamante ni daal liggéey nañu ko te boo saa si tembe nag fayaguñ leen ñu dal dinañ koy fay loolee nag dem ba indi njàqare ñi nga xamante ni si ñooy liggéey foofee nag ca mbëbët ñu duppee leen récupérateur ñoom nag nee ñu bu tonnikatu mbalit di grève ñoom nag seen gafa dootu duuf bu baax a baax loolee tax nag ñuy sàkku ci état bu Sénégal mu dal dee xool rek ay pexe ya mu def rek ba jafe-jafe boobu mu dal di koy saafara ba mu jeex tàkk ci réew mi di fàtte nag ñoom concessionnaire yooyu nag ni ki tey ji soobu nañ ci ab grève boo xamante ni si la ñu sa nëmm rek moo di ñu fay leen toll ko juróom benn weer yoo xamante ni si liggéey nañu ko te ba saa si tembe seenub loxo gisagul dara ñu laale ak li nga xamante ni moo di seen payoor wéyal xibaar yi wax ci leneen li nga xamante ni moo ñeel wàllum groupe bi di des médias tey ji nag ay huissier ñoo fa dal dee dugg ànd ak alkaati yu fare foofu rek ca foire moom nag di fàttali nag lañ ko doon toppee moo di wàllum fisc boo xamante ni war na ko fay mu toll ci ñaari milliards booba ak léegi nag moom ak état bu Sénégal ñu toll ci yéeg ak wàcc ak giita ngaas niki ci suba cuy gi nag la leen élément yooyu dal dee fekk rek dem di constater li nga xamante ni moo di bërëb boobee la ñu xam ne rek moo di bu dee fay ñu fisc boobee toll ci ñaari milliards nag lépp lu nga xamante ni doon na ab jumtuwaay foofee daan ci teg loxo su ko defee nag ñu mën a fay koppar boobu mu doon lak loo xamante ni itam jur na coow lu bari ci jamono ji ci li nga xamante ni mooy ëttu taskatu xibaar yi mu doon xibaar boo xamante ni itam daanaka ñu bari dal dinañ koy fësal niki tey ji addu jëmale rek ci leneen ci tolluwaayu mbas mi di communiqué 603 bu tey ji nag yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru octobre lu tolloog nag 1153 tests la ñu daal di def ñetti nouveau cas moo si dal di am 0 cas contact ak ñetti cas communautaire benn nag moo daal di wér ñaari cas grave la ñu nemmeeku na amul kenn koo xamante ni gaañu na si niki démb ci bëccëgu tey ji nag Sénégal wàññi lu tolloog 73 896 cas nga xamante ni si ay cas positif lañu 71 994 cas guéri 1878 yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan 23 nag si jamono ji ñoo nekk sous traitement Sénégal nag ba mu tàmbalee ñàkk bi atam toll na ci 1 284 720 doomi aadama yoo xamante ni jot nañu leen a ñàkk ci wopp yi Covid 19 loolee nag nekk tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal mu tukkee nag ci waa ministère de la santé et de l'action sociale. wax ci mbirum politique nag wax ci candidature Macky Sall ci atum 2024 bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi ñu fare ci naataango fare ci GFM ki nga xamante ni si moo di Mahmoud Saleh moom nag moo fa daal di addu xam ne nag candidature bu Macky Sall ci atum 2024 nag mu ngi tënku rek ci résultat yi nga xamante ni daana ko def ci atum 2022 loolee nag di firndeel nag 2022 bi bu dee nag Macky Sall jàpp nañ ne am na ay résultats yu baax a baax ci yorinu réew mi nag boo muyul nag candidature am boobee daanu ko jàllale rek mu dal di lootuwaat beneen mandat loolee nag di kàddu ki nga xamante ni moo di Mahmoud Saleh mu di xibaar boo xamante ni ñu ngi ko jëlee suñu naataango yi fare ci GFM. wel xibaar yi wax rek ci jéego bi nga xamante ni war nañ koo def ci dëkk kooyee loolee nag ngir rek sampal leen la ñuy wax ay lampadaires solaires yoo xamante ni bu ñëwee rek dina gën a leeral la yooyu dëkk nag ay village di ay dëkkaan yoo xamante ni nag balaa yàgg dara dinañu am ay lampadaires yu bare bari loolee nag ki ko xam ne directeur général bu agence nationale pour les énergies renouvelables Djibi Sarr Ndiaye wax na nag président de la république moom daal yéenem rek moo di mu mettre en disposition agence boobee nag lu toll ak 100 000 lampadaires solaires yoo xamante ni yokk ko ci li fi nekkoon su ko defee nag Sénégal yépp ak gox-goxaat yu nekk ci biir réew mi te amuñu courant ñu mun a am li nga xamante ni si moo di ay lampadaires su ko defee nag yooyu dëkk mun a leer comme yeneen ñi dëkk jeexale xibaar yi ak xibaar bi nga xamante ni si jox nañu ko muy projet humanitaire boo xamante ni dafa ñëw rek ngir dimbale yéen ci askan yu seen loxo jotu seen ginnaaw waaye nag Brice Jaret boobee nag la doon violé xale yi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw ca kër Mbay Fall bu ñu sukkandikoo nag ci libération bi joxe xibaar yi nag lu tolloog fukki at ak benn jàpp fukki at ak ñeent nag ñun ñi ay victimes la ñuy xale yu jigéen ak ay xale yu góor nekkoon ca centre bu ñu duppee élémentaire rek loolee nag la ñu doon xiw rek moo di doon jëndee xaalis ak ñenn ñi nga xamante ni ñoo yor boobu leen nag centre tax daal bu ñu amee woon ab pati pataaral bu métti moom nag daal dinañ koy arrêté ci jamono ji yi nga xamante ni si xam nañ rek moom da doon amal ay agression sexuelle ci mineurs yi nga xamante ni fukki at ak juróom lañ doon am waaye itam doon leen corrompre ci jëm ci wàllu mineur viol ak pédopornographie jëm ci ay xale yoo xamante ni amaguñu fukki at ak juróom ci Sénégal nag directrice boobu le centre nag dal di gëmm ay bëtam ci agissement yi nga xamante ni prédateur bi mu ngi ko doon
doon am ci yëf yooyee nag brigade de protection jëm ci xale yi nag wax nag ay découverte yu doy waar ci commission rogatoire bi nga xamante ni envoyé nañ ko ca France fii ci diwaanu Ndakaaru. mbokk yi jaajëfal leen bu baax a baax kóolute bi ngeen am ak ñun saa su ne di fi taataane xibaar lii la ñu amoon yéen a yëgg leen ko ci xibaar dig daje ëllëg ci beneen xibaar fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu programme jaa ngeen jëf.